xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab waa brigade de recherche bu Kër Massar daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé Ibrahima Mazib Seck Zal Mbaye ak ay personnalité yu bari ci réewu Sénégal démb daal di nay am lu ci daal di yees ba loolee daal di sabab ñu mujjee daal di teg loxo kii di Dabakh waaye tamit ñu daal di mujjee teg loxo kii di Zo Balde coow loolee nu mu demee moom mooy que ne démb waa brigade de recherche bu Kër Massar dañ doon exploité téléphone ki ñu dippee Cheikh Amadou Gueye mi nga xam ne ginnaaw ba coowal góor jigéen bi tàmbalee takk si la demoon dem daal di takk jabar te ba muy takk jabar xamoon na bu baax a baax que ne moo ngeeg jàngoro sida kookee nag démb ginnaaw bañ exploité téléphone am ba noppi dañoo daal di gis que ne moom ci wàllu boppam dafa bokkoon ci organisateur yi nga xam ne ñoom ñoo doon organiser ay ngandam soirée si nga xam ne ay góor jigéen ñu bari dañ ko doon teewee te lu sabab ñu daan teewee soirée yooyee ñu daal di dippee soirée partous moom mooy que ne dañ fa daan nekk di amal ay yëfu saay-saay si li ni mel nag enquêteurs yi dañoo daal di gis que ne kii di Cheikh Amadou Gueye ginnaaw ba mu daan organiser li ni mel te doon lëkkaloog kii di El Hadji Dioum te kookee tamit daal dinay reconnaître que ne moom ak kii di Cheikh Amadou Gueye ñoom ñoo doon organiser lu ëpp ci soirée yooyee waaye tamit kii di Zal Mbaye moom i tamit daal dinay reconnaître que ne da doon teewee ci soirée yooyee nga xam ne kii di Cheikh Gueye ak El Hadji Dioum dañ ko doon organiser te ne ba muy dem foofee xamoon na bu baax que ne yore woon na sida te ne bu doon am ay rapport moom ak yeneen góor jigéen ne du doon protéger wu maanaam da doon jël sidaam bi di ko doon wàllee de manière volontaire. exploitation téléphone bi nga xam ne tamit moom la waa brigade de recherche bu Kër Massar di daan amal may na leen ñu dem ba daal di gis que ne kii di Dabakh di akub personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak Zo Balde di akub tailleur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dañ doon teewee tamit soirée góor jigéen yooyee nga xam ne dañ ko daan amal te si li ni mel mu amay góor jigéen yoo xam ne dañuy am sida jëloon ko di ko wàll ñeneen ñi di ko def de manière volontaire li ni mel nag moom moo sabab démb ñu daal di teg loxo kii di Dabakh waaye tamit daal di teg loxo kii di Zo Balde ñooñee ñëpp actuellement daal di nañuy bokk ci limu ñi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo jëmale ko ci coowal góor jigéen ci nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ak kii di Ibrahima Mazib Seck daal di leen di tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.